wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw vidéo bi ma defoon di tontu Birame Souleye gis naa ne viral na daanaka lu tolloog 17 000 personnes liir nañ ko te ñi ñaa ngi ko continuer di ko liir loolu nag laa ci bëggoon nit ñi liir ko ba ay mbokkam jot ci wala moom mu jot si sénégalais yëpp jot ci kon di jaajëfal mbokk yi nga xamante ni ñoo koy continuer di ko partager. vidéo bii may defaat nag dama koy toftal ci vidéo boobu ma defoon pour ñi nga xamante ne dañuy wax naan Birame Souleye li mu wax dara nekku si wala di ko jéem a wutal ay ngànt mooy naafeq yi. léegi nañu jël kàddu gi mu wax ñu taf ko ci Baye Fall yi ñu xool ndax su boobaa naka la Baye Fall yi di réagir ak naka la murid yi di réagir ak tamit tijaan yi ak laayeen yi. léegi exemple moom su fekkoon ne dafa wax ne moom ndeyam du jur lii di Baye Fall wala murit wala tijaan wala xaadir wala laayeen su boobaa yan réaction ngeen di am. xool leen lii mu wax nii boo ko comparé ak li Omar Diagne waxoon man nag défendre ma Cheikh Omar Diagne ndax Cheikh Omar Diagne ñeseen la waaw mais damay indi rek Cheikh Omar Diagne moom la mu waxoon mooy yenn ci mbind sëriñ yi si dafa am ay njuumte war nañ ko rectifier te li mu wax noonu loolu dëgg la ndax yàlla subhaanahu wa taala bindul koo xamante ne du juum xatta même ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon juum waaye nag yàlla du ko bàyyi ci juumte googu bu juumee rek ci saa si yàlla wàcc yónni Jibril mu corriger ko moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax wax na ko ne kullu bani aadama xatta mu ne bépp doomu aadama day juum wa xayru xatta ay na tawaabuun te ci ñi ki gën ci nga xamante ni ñooy juum mooy boo juumee nga delluwaat ginnaaw. kon Omar Diagne loolu mu waxoon noonu dëgg la te yéen olof yi yéenay faral di wax naan nit ku dul juum amul. léegi lan moo tax Omar Diagne bi mu waxee loolu ngeen bëgg président moom sax mu dàq ko ci poste ba nga xamante ni fa la nekkoon. bàyyi leen naafeq da leen wax dëgg xam leen ne di ngeen dee. léegi loolu mu waxoon majeure de parti sénégalais yëpp ñëw fu ne foo tourné gis vidéo bay mu jaral leen sax ngeen def ay marche naaj bu tàng ñu tere leen ko ngeen nekk fi di tëkkuwaate waa léegi tey moom mu wax lii ni kii wax lii nii nga xamante ni misaal bi mu jël mu ne sama ndey du jur salafiste. cela veut dire que ñaari déggin moo ci am. benn bi mooy que ne salafiste baaxul mooy ku dund alxuraan ak sunna la yonent bi ak saxaaba yi nekkoon te loolu ñooñu ñoom ñooy salaf. boo déggee ñuy wax salaf loolu baatu arab la mooy koo xamante daf laa jiitu. salafu saalex mooy ki la jiitu ci lu baax te pourtant yéen da ngeen ne seen mag ñi da ngeen ko wax olof rek mais loolu mooy baatu arab bi. yéen da ngeen jàppee ne seen mag ñu baax ñi ngeen leen di wax te loolu baatu olof la boo ko traduire ci arab bi mooy salafu saalex ki la jiitu te baax ngay roy ci moom. léegi nag ñooñu ñen ñoo jiitu ci xeet bi te baax mooy saxaaba yi mooy yonent bi ak saxaaba yi ñi mu yaroon ak ña topp ci saxaaba yi ak ña toppaat ci saxaaba yi. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne xayrul quruni qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum. génération wala xeet bi gën ci sama xeet sama génération mooy bi ma génération tel mooy saxaaba yi topp ci ñi topp toppaat ñi topp. loolu c'est très simple pour expliquer ko. ñooñu tànneefu yàlla lañu yàlla tànnal leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam. beneen bi mooy que ne ñooñu ba ñuy dund fekk wax yi mi ngi wàcc amul benn njaxas bu fi nekk benn kuréel boo xamante ne buy sànq nit ñi amu fa. ñoom dañ doon dund alxuraan ak sunna pur et dur lañ doon dund di défendre diine gi tasaare diine gi di ci mu joral leen seen bakkan ak yooyu yëpp tout. kon ba pare ñu nekkoon nit ñu baax kon ñooñu looloo tax ñu war leen roy. ba pare tamit yàlla wax nañu fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. su fekkee ne jub ngeen bu fekkee ne gëm ngeen comme ni saxaaba yi gëmee woon tegu ngeen ci yoon faqad ihtadaw tegu ngeen ci yoon. beneen bi tamit yàlla moom mu tagg leen fekk ñoom ñu ngi dund dugal leen àjjana
mooy laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka taxta sajara. yàlla gërëm na jullit yi nga xamante ñoo jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxta sajara ci suufu garab ga muy sajaratu ridwaan. kon ñoom ay particularité yu bare la ñu am. léegi nag nit kooku noonu nit ki ñëw di xas ñi nga xamante ni ñoom ci ñooñu la ñuy roy ak yoonu ñooñu. léegi nag ngeen ñëw fii naan non mën nañ ko déggee nii wala nangam gis nga boo loolu noonu benn saaga la. beneen saaga moom mooy que ne yaayam la saaga, kon cela veut dire que moom yaayam jurul ku baax, parce que képp ku bëgg a baax di nga roy ci ñooñu, ndax yàlla moo ñu royloo ñooñu gis nga ko. léegi nag ñu ñëwaat ci beneen mbir bi nga xamante ni bu fekkoon ne misaal bi indi na ko exemple ci Baay Faal yi wala ci Laayeen yi wala ci Xaadir yi nan lay demee, wala ci Murid yi, comme li ma wax rek noonu lay demee. beneen bi mooy tamit yéen boo leen xoolee ñan ñoo fi nekk di def violence, moo xam ci bépp fànn. boo xoolee tarixa yi la nga dem, bu dee ci Baay Faal yi temps yi yëpp ñu ngi sonal waa seen taalibe yi. Baay Faal yi nekk di leen dóor, di leen gaañ, ba am na sax kenn ku ci dee. gis nga ko, même ci Baay Faal yi am na kenn ku ci dee, ak gaañ yi nga xamante moo fi am. léegi ndax salaf yi da nga fay gis kenn kuy dund alxuraan ak sunna ku mës a def loolu ñëw ne day imposer lenn fenn ba ciy gaañ nit wala di ci dóor nit? déedéet, abadan amul. naka noonu tamit ci jamono yee ngeen doon laaj nguur gi, nga xamante ni plus de 83 personnes ñoo fi dee, ñaata ci ay nit ñoom ñoo fi loru, ak ay Auchan ak ay kër ñu taal ak ay jàkka ak ay lu ne lu ñu yàqate ci réew mi. loolu ñen ñoo ko doon def? murid yeeg tijaan yi ak xaadir yeeg laayeen yi ñoom ñoo ko doon def. nitu tarix yi ñoom ñoo ko doon def. waaw, beneen bi mooy Béthio Thioune lan la fi defoon fii? suul ñaari nit te deewuñu, ak yeneen i crime yu bari. beneen bi mooy yéen a ngi woote jubal jubbanti, ngeen ne da ngeen di jubbanti nit ñi ba pare. ndax lii nga def nii, lii ci jub la tegu, lii ci dëngate la tegu. te beneen bi mooy ñii ngeen di topp ay naan da ngeen def traque ci ñi nga xamante ni dañoo luubal xaalisu réew mi. ñun ñëpp fan lañ bokk? ndax am na ci benn ibaadu wala benn salaf yi? déedéet. ñun ñëpp ci régime bi fi passé rek ñëpp mësoon a toog, ñoom ñëpp ci murid yeeg tijaan yeeg xaadir yi lañ bokk, laayeen yi. waaw, fa la ñu bokk. kon réew mi foo ko xool ci angle boo mënti xool, yéenay yàq katu réew mi. jikko nit ñi yéen a koy yàq, pas-pasu nit ñi yéen a koy yàq. yéenay woote woo yàlla, seen sëriñ si ñoo fi toog fii ñu leen di wax naan leen sa dàll moom moo gën alxuraan, mu noppi. ñuy wax sa sëriñ, ñeneen di wax seen sëriñ mooy yàlla, moo bind yàlla. salaatul fatiha moom moo gën lii di alxuraanul karim. yooyu yëpp yéen la. kon bàyyi leen seen caaxaan yi, encore une fois. Birame Souleye ñu ngi lay wax ne la, yow na nga ragal yàlla, nga tuubaat, dellu ginnaaw ci sa wax yu ñaaw yu bon yi, ndax dafa làmboog saaga ay nit, naka noonu tamit saaga sa waajur. loolu la làmbool mi ngoog. sama vidéo bu njëkk bi nag am na ñu bari ñoo xamante dañ ne ma ni nga waxee woon dafa xaw a tar, dafa xaw a tàng.